auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw bi sante borom bi subhaanahu wa taala julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu dikk fas yéene àndaat ak yéen naafilu guddi weeru koor gi waaye mbokk yi suñu ay leeral tey jëm si muurum koor nekk loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko waral farataal ko ci bépp jullit bu mën a doon góor wala jigéen mag wala ndaw jaam wala gor ba tax xadis ba ne sahru ramadan muallaqun bayna alsamaai wal ardi laa yurfau illa bi zakatil fitri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi aw kooram dafay nekk diggante asamaan ak suuf di fa rulle duñ bind yool wala lu ne dafa joxe muurum koor kon mbokk yi bu ñu desuwaare ni indi ay leeral yu jëm ci ki nga xam ne moom moo ko war a génne ak ci lim ko war a génne ak yee ci aju kon tey la guddig ñaar fukkeel ak juróom-ñaar ku ci julli fukki rakaa ku ci nekk fatiha benn yoon ak ina anzalnaahu fukki yoon dees na ko bindal tiyaaba ju tolli li mu bési àddina yépp te bu dekkee ca mbooloom yonent Yàlla ñu koy boole wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa kamilan kulla ma nanhu naqsuluhu wa hablana kulla ma naxtaaru yallah